هلاله هلال بدا للناظرين جماله هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وعم ناله. موي صفان رك في غام لا غور غور لودور غام ييكاتيكو لاني تان بن بس بو خامني نك غام جي جيغيسه سا سال بو خام داني او نياب كو واي من نو رك في سنغال اك فو مونا بايكو ني بوك كو بلا ني دغتي غام جي بسم الله واو واو ني ندي كون مي لنا في يون وي ني نيي تك مبد مي ندوخ مي جالاتو دي اريتي واي نك نيهو ني تي مونو نتي دارا واو خما دك ندو دابا ام باخ با تخانا مونو نتي ديف يو بري بري مونو نكو جي ديف wa nak ñu koy metilu diko nakarlu fas nañe ne taxaw lepp luñ ci man inshallah danañ ko def bu soobe yalla ci barke bay jerejeuf wa soola nañ nimbal bu baax bu tawé ñun luñ mëna liggéey te li rek lañ yaakar daan suñ doole ñass yeen rek lañ ci yaakar wallahi yaakaruñ ci kuru yeen soola nañ ci nimbal ku ñu ko defaral lampe yoy yep soola nañ ñi ngi ci ñaan nimbal baax ñi ngi lay ñaanal bu baax gis nañ sa taxaway ñi lay ñaanal baax yalla yalla guddal sa faan ci barke alquran ñass ياس يا رجل الله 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 ku jégelé kër seigne mamoun ñu ngi seen jumaaji bi moy kër cierno ibrahima ba bu cierno assane dem li kërëm la ci kërëm yi ngi jakarlo kërëm waye canalisation yu bon mo indi li ba nga xamné bu tawé ndox yi di ta ñi ngi fekk ay domam ñi ngi sëgg di ci liggéey mu and ak jafé jafé lool kon nak ñi ngi interpeller autorité yi bu baax ñu gëna baye yaat xel askan wi gën leen la jappalé luñ ci mën ñu ci jotal cadre yi dañ lañ ko def ñi ngi jémi liñ mën ak xalé yi andat luñ romb luñ mëna yëkëti for ko luñ mëna fomp fomp ko pour wané rek ta yalla tax de nga né ñun ñi bëgg nañ li dañ waye tam di digël ñi ci koñ bi ak ñi fi dëkke ñomit ñi set setal li nak neexu ta set setal ndax tilim bu ëpp la ak jafé jafé waye li nga mën rek sa kamtalay katan dé lañ ko def assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah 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 Allah
suñ amone ndimbal ci état am ko ci ñi nek ci dekk bi parce que tamit nit ñi wax deug yalla liñ nekké metina ma ngi ñaan ñu yoré assainissement ci réew mi rawatina aju ci kaolax ñi nga xamne tamit ño yoré yi mank ndox yi ngel la ñi ñew di dugg ci koñ yi di xol nit ñi niñ dekké buñ ko teunk ci rek ci waxtu bo xamne dañuy soxla nit ñi di ñew ci ñom parce que li deug deug metti la xolal soxna ci ni taxaw man ma ngi ni taxaw ci buntu bi dal way kay gan gam mi dañ fi dal fi ne munuma dox sax dem mo fi ne ni ki limi def ak mom domam yi nan lañuy def ba dugg fi bu amé ko bëgg sé ci fan lay ñëwé fi bu amé ko fièvre mon ko yobbu hôpital nan lay def ba gaaw day xous ndox mi ta tank yi man na jël fièvre ci ndox mi deug deug li ñaaw na khalifa bi dana ko yegg ñi ko wara yegg dinañ ko yegg ñaanal leen yalla yalla ubbiñu ba li jeex medina baye ak ci senegal بسم الله الرحمن الرحيم نيغي سانت يالا بو باخ باخ سي سيرن بي تيوايام في تاي سي كوغن بي باسكو تاي لي ميت نا ميتو بو خامتيني بولم فوك ني رك ني نيوار لا رك ني ياغي ديك ميم سو دو نيوار صاح ني لاي ميل باسكو بيب ندوخ بو جيكو فالي سي كاو في لاي كي سي امنا في ات سي غناو كوغن بي في ني واخ دغ يالا امونا في جابانتي بو ميتي غير رك افير ندوخ في نيوم جاب ناني في بوكو سي ميدنا même poto yu bes yi ni ñuy samp ni aksi fu fi canalisation ñuy def ni tamit bam ñew ba fele fa lañ ko yemalé jaar di def ni té fi ni lu muy wacce par gamu ay gan wallahi da ngay fakk né fi lañuy défé gamu gi parce que fu ne medina fu ne xamna motax fu ne lay gan yu aksi rek né dañ leen tassaré ci koñ yi so ñewé fi gamu da ngay fakk né fi lañuy gamu ngir lan gan yi fu ne lay ñepp xajatuñ fi ñepp fi lañuy dal kon nak li serigne bi li ngay def ni xamoko sax wallahi alazim xamoko yalna la yalla taxaw yalna la yalla dimbalé ci liguey bi ngay def ni su da ngay xol politiciens yi yaangi deg su seen événement joté nu ñuy sonalé dug ñew ci koñ fi dug ci kër yi yaangi deg waxna ko bi amut bi amut la lampe solaire amut même poteau yu bes yi ni ñuy samp ni fele lay am ak ci wufi ñom dal lañu japp ne fi bokku ci medina te fi ci medina la juma jaangi ni ngay seen xolal juma jaangi ni keur imam cheikh ngi ngay seen keur tierno ngi ne keur serigne mamou ngi ne waaw yaay rek waaw parce que wax deug yalla medina medina trop xolal lay xol li ñi dañuy dalal ay gan fi yeb dañuy dalal ay gan waye li tamit su gani ñewé fa lañuy dal met na trop señ bi yalla na la yalla dimbalé yalla na la yalla taxaw liguey bi ngay def ni wallahi yalla na ci yalla jappalé waaw parce que mit na yemul fi yeb tay ji bës bu bay ñoon wallahi do sang sa tokay billahi la ilaha illa allah waaw parce que li waron nañ amna ñeneen ñu waron fi ci dëkk bi way defuñ ko waye yow yalla may la ya ngi di xatir bi nga jug di ko def yalla na la yalla dimbalé subarké ba ya rab ma sha Allah jere jef ñes jere jef amin amin ya rab
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيغي سانت يالا با جيم جي خامني مو دون الحاج ابراهيم نياس نييو كي سون رك بي نيغي سانت رك گرم نينكوي نيانال يالا ينكو يالا ماي وير اك ويرله گيتي بايام فان تا يالا يوك باركم يالا حبي ورسغام انا تاو مبولو بي تا ان شاء الله دنكو تاو بالله والله دنكو تاو سمبولو باي بارك الله يالا بيغل يالا يالا بيغل يالا يالا بيغل يالا يالا بيغل ماغي سانت يالا جولي سي ننت گيرم سما نياري واي جو تيجي ماغي سانت ما شاء الله ملني مولانا مو تخاو ني نيما كو گنتيو گيس ناكو ماغي ني جوبلو پنگو ماغي ني جوبلو پنگو ما گنت في مونان محمد بشر لا كل بشر بل هو كل ياقوت باي برام نياس تي بوبم باركي باي برام نياس بابا كو غنتي بو باي ليمان غي دوند بما ديمي سي باي ليمان موني ما دوم ماني ما يالنا سي وسك خام مو الله خير تي ديكو يكتي بوبم موني خاما كاني لا واي بو كو نوتي بو كو نيتي سي نون لي لا ما واخ في نا كير غي ньоفي نيكا مير كير غي كوغ بي ما في نيكا مير واي لي لا سيني بوم دوغا تي في مو نيو تونسون نيتي كير يي داو بالي نيو بوسن دوخمي يي سيني كير يي mi yop daanu te fini ñu ngi jublu gamogi wa ñu ngi sante nak yalla bisni tay mu ngi melni yow nak bay yakatuma dara ma sha allah yenna yalla yok taxaway mi teew nañ ko nañ ko teewé diwéni diwén yalla yagal ci sin kanam mi ram am nañ ci ay yoni yoon xari señ mamul mi waye gi nga suma neeg bele mu nga fess del yobalal ni mu dem set ko ci neeg ba dem ak set dañu demal suñu dopp waaw kay ñass comme tuduma ko waaw daw jeek daanu na fi bugga julli ji aljuma mënuma dem bugga te julli ji aljuma bi yon nak ba bam tay ak tay gennuma buntu keer gi julli ji aljuma su aljuma jotté rek suma xol bi day jeex ba ma tok fi julli gannaaw yalla ak yonent ba nak yeen leen yaakar ak bay ngen dimbalé ñu ngir yalla dimbalé len ñu rek ñass ngir yalla ak baye man dé buma déwonté ci ndox mi lañ may heb dima yobbu ma huy ji baye alhamdullilah ñass ma ngi fé suma njabot waye nak neeg ba nga né dé waaw kay ñass yegg fa sax waaw ñu koy tawatal yalla ci buntu mona cheikh ibrahim ñass luñ mën ci khalifa bi yekko dañ ko def khalifa yi su ko defé tamit ak autorité yi ci réew mi yalla ñu yalla dimbalé xamna na fi ñu bari non la mel deug deug li mom danger la bo xamni neexul yalla neexul baye dafa wara dañ ciurum gëna gaawé parce que li sa mëna tejj wërsek ay dëkk ak ay réew te neew ju doolé ño tax yalla di wërsegal jami dina ko jottal khalifa bi dina ko jottal khalifa yu mu ko mëna wax te mo mëna leen ko wax ci autorité yi ak ci képp ko xamni ni lu baax mo la taxajuk ñu fexé taxaw ci li lu ci état mëna joxe ñu joxe ci lu ci jamm yalla yi mëna def té yalla tax yaangi dëgg ñu jaaré ko fañ ko wara jaaralé tam nekk lu leer
ñuy def ko ci fi lu neexé sax nangam nangam ba tax dal dañ ci taxaw bu baax dal suñu kemtra gatal luñ ci def rek dañ ko mënul ñewuñ fi ngir kuñu xam ñewuñ fi ngir politique wala dara dañ fay ñew te yalla tax dañ jëm luñ mën nak inshallah taala ñi ngi leen di masaw bu baax ñi leen masaw baax ñi boole ci ñaan yalla ngeen ñaanal ñu yalla na bay mortali amin amin ya rabbi ñass rahmatullahi allah wabarakatuh allah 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 ñi ngi sante yalla bu baax ni julli jonne bi sallallahu alayhi wasallam gëna moona chama tidjal moona cheikh ibrahim sallallahu alayhi nga xamne nak mo tax ñu juk tay mu jëmi moona cheikh ibrahim ngess xidmal ko tam ci dekkandoram yi njabotam gi talibi ak kudut talibi ci kep ko xamne ni yaangi dekk fi ci medina bay li nga xamne nak mom lañu gis fi ëpp na suñu ndort te ñaawna lool yalla xamna ne ñaawna te du yalla tawaraku tax yalla liko war mom mi ngi koy def ci jamm waante nak ñi ngi interpeller ci laminu talibé ci laminu gannu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ci laminu askan wi fi dekké ñi ñaan di o ki nga xamne mom la askan wi fal nga xamne tay ak ëlëk yépp responsabilité ci mom la nek ba ba mi baye nguur gi te dana ko layo ci kanam yalla ñaa ma ngi o président Macky Sall ci juk bi ma juk ci ko and ko ak ñima and ak ta yalla tax ñu defal ñu ay solution yu yo xamni yu definitive la pour canalisation bu gaaw ngir askan ñu askan yalla nañ ko way rawati na ngir jëmi moona cheikh ibrahim nga xamne kër gi am nañ couleur ak mom Macky Sall président son excellence ma ngi lay owat dila owat ma ngi lay owat dila owat yeuf yi mom ëpp na waaw wax deug yalla numu ko waxe rek amuma terme ak mo yi nga xamne mom la ko mëna waxe dina jëm nak autorité yi fi ci Kaolack donte xamna ni am nañu yene prophète dana fexé wax ak ñom commission yi may liggéeyat ci ñew ni CRD dana gëna veiller ci ñom waaw su laaje ma sét leen sax sen directeur yi ma sét leen te yalla tax gën leena wax li xew ni ak urgence bi fi am waye ministre de l'intérieur ma ngi koy interpeller bu baax ci lu jégué ak ci lu sori te bu yalla defé ñu dund ak jamm war nañu dajé ak mom altiné inshallah taala suma yalla mën looyé katan looma inshallah taala ñi ngi rafetlu mu gëna taxaw ci di bu baax wa li nak ñepp ci wara taxaw talib baye amna ci responsabilité waye nak rawati na état ñu ci responsabilité dekk ndor itam ma ngi leen di laye beet leen digal kep ko xamne ni tamit la nga mën nga def ko wax ñun li ñu def ni tay dañuy jëm bu mo wona balé fi yépp balé ko bu mo wona dindi ndox mi yépp dindi bu mo wona canaliser leen ko mu jeex ñu jall ci leneen waye nak yalla ñu ko yalla mën lo legi nak nañ fexé tam di set setal rawati na gam gaangi ñew fi mom xamna sa sel yomb fi way ala xal ngeen jëm rek bu day ay mbuus yu sanni la wala nangam li ngeen ci mëna yëkëti wala mbali rek ngeen def seen kam travail carton dana waxtaan ak gaay ñu set benn jour bo xamne mu jégué gam lay doon nga xamne bu sese dañ ko afficher wax ko askanu yépp wax ko talibé fuñu mëna nek ñu paré pour liggéey pour balé dëkk bi balé fiñu wara gamoo balé kër baye balé légui na su ko défé nak bu féké ñi ñu bari nañ ñi ne ci baye la ci baye bi ku mën tax ci photo bi fo ne sa buntu kër rek nga bayyi fa ñu xamne fo ne rek mën nga yëkëti da nga mën yëkëti wala nga balé la nga xamne mën nga ko balé ma nga tank la xamne mën ko tank ma ngi nuyu ñëpp di leen sant di leen délo cadeau gi bu fekke am ngeen cadeau yes kumba abdullah ñi ngi lay nuyu di la tatagal li nga wax ni pour canalisation yi warum nañ ci dimbali bu yagg muy président de la république waye dimbalem gi fa yagg parce que mérina baye war tanit naw ci avion baye ko ne seria baye ko moro fu na nga ñew ne ma ngi gam ci mérina baye nga ñew fekk mérina baye melni gis nga ko def gam gi ñew gis nga suñ fi ni mel sañ bi man ko gis nga suñ fi ni mel waaw sonu rek lañ def xam nga di sentu ay gan rek sax bundu kër melni du dara lu ñu neex wa ñi ngi ñaan ni rek wa di sakku dal ñaan rek waaw da ngeen jappale ci rek yalla dañuy wax rek parce que ci xéeti bind lettre la bok média ci xéeti wax li nga bëgg wax ci ma ngi koy wax nak ci yar jëm ko wax ci yar ak teggine diko ñaanal ci ñeek ak teranga man jambu xew bi baye mamoun yoss fo meuna nek wala kula deggal wala ko xamne conseiller la bu la meuna wax ma ngi lay interpréter nga jotal parce que li dafa graw duma ci tekkou nak dara waye lima yëkëti du tiaxan askan mi moma taxaw moona cheikh ibrahim lay liggéeyal gëm leen na yalla nga and ak man yunus sallallahu nga and ak man cheikh tidiane amou baye nga and ak man waaw kon nak na ngeen defar li waaw na ngeen defar li duma wax bu ngeen ko defaru dara nangam de parce que momuma len te jamm la len yene yene ngi bëgg lu bes
ñeneen ñi bëgg pour laaj réew mi sénégal ni mu nekk ni ak lima gis ni ak lima yëkëti nañ défar li bu ko ma sori ci wax ji nañ défar li défar réew mi topato askan wi nañ xol ni ñi wax ak askan wi ak ni ñi jëlé ak dik ci askan wi ba président sétan ñu nekk ci choono yi ni li deug li lu ko gëna metti man gisuma ko li mo gëna metti kasso waaw parce que nekk ci dëkk bo xamné ni fo tourner ndoxu tata la ñom amuñ doolé té dañu yoré ay dom yoré ay xalé ah nit ñi di takanté di juggé fu nekk di sey ci fini tol ni maulana cheikh ibrahim nga xamné ni baye rafété ni baye taro ni baye amé xam xam ni baye bëggé doom adam bi muy sañ ci dëkk bi fi mom baye dafa ubbi dëkk bi yépp jaay ben pak na ñi ngi na ñew dëkkal yalla ak yoonte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ak cheikh outiane dëkkal ko dëng kon lu melni dafa wara jeex man nak luma ci mën dina ko def ñaanal leen ma ubbé gu yaatu yalla mën lo ma li ak lu parce que ñu wara régler bari na guddu fa nak wër waye nak dina jëm rafet na ñott ci ñi fi nek dina fexé kilifa gi yekku muy khalifa bi dina dontu yegon nako ma doliyat ko man na diggu ko dina fexé tamit autorité yi wax leen li mo mën ta di leen ci soñu nak surtout autorité yi taxaw leen ci li mom vraiment dotu mom muñ mukk li mom vraiment c'est fini wa li mom da fay jeex fi da fay jeex ci kawla da fay jeex ci senegal inshallah ñu wax ne comme ça rek famuñ fuñ haw suñu ti fex del ak yoy xamuñ fuñ haw wëruñ suñ xali di dem ak ñew ci wëru di jamadu mu nekk ci lañ tollu wax xolal bayo bi rek ni mel xolal ni mel rek su tawé duñ genn ñun amul ben fuñu genn fi sama mbedd mi ma dog ni ci sama kër la ko dogé jëm ci jumaa yi bay mbay sidji amul ben yoon def na ba sonn waxna ba tonu waye dara munuma am sax kuma ku ci dimbalé pour bu tawé sax ñu man fi aw jëm julli ji metti nañu lool amuñ nak fenn fuñ koy joy comme nak serigne bi ñew na dañ ko wax waaw li dal moy suñ kaddu waaw di la ñaanal fa ndu gudd ak wër sa bëgg lepp lo xamné yaang ko bëgg ci pey bi yalla na la ko yalla jox bañ fekk ñun ñepp ci sa ak ci batin barke ba ya rabbi juma neegab yalla bi ak ñi xuss wara julli ji fajar wala julli ji tusbar gor gi neena tuusi fa sax mënuñ ko bu timis joté dootu ñu mëna genn ah li omar kan moy wax li juma yalla la dajé ak dekkandori ñi ngi ñaan yalla defal ñu xetal leen di interpeller tam ñi ci man dara ci nguur gi ak ñi ko wara def ñu taxaw ci ñaan na nak ba son fu ne ni bu wuti fa bu jënd xasse so bañu wuti fa kën du xam foy haw dañuy lékkane ci Allah bu ñew wax nga ko kilifa yi ci dëkk bi nga ne wax na ba son waaw ay dara la ci mënu ñu sant yalla tabaraka taala lu jullu ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu gëna wona cheikh tidiane wona cheikh ibrahim sayyid allah dañu juk di xidmal wona cheikh ibrahim ci fuglu gamba gi di xol dekkandor yi niñ dekké wax deug yalla waye liñ gis demb gis ko tay nek na lu yéme lol waxtu fuñ dem rek gëna gis lu kémané mbedd mi nga xamné mo romb sa buntu kër romb kër imam cheikh jëm ba buntu maulana cheikh ibrahim ngiss wax deug yalla ñi nga ñaan yalla mu am télé bu yanj am ay lampe set wécc ak lepp lu fi am ci tabax ndax baye bañ ko waxé nako ay kër ak yoy mit na di jambat dekk waye bek yoy mu leen at ñi leen ci tan bi ñu naan tan bi mu leen mom gisul fofu lu may ay tabax ak ay terrasse waaw kon nak yalla amna lu ci feñ yalla na gëna yok té yalla bolé leen ci bolé ñu ci deug yalla yo ñewon bu massaw dekkandori masol ni ngeen metté neexuñu ba ci kanam yalla neexul mo na cheikh ibrahim ngass ah ni ngi ñaan yalla yalla def solution ñeen ñaan lañu ubbe go xamne luñ ci yene pour def ko ñu mëna yalla mëna loñu ko ñu mëna ko def waye tamit dinañ wax ak autorité yi gën leena soñu ci li khalifa bi tam dana gëna yegg li loolu mo doon suñu tank inshallah yow nak da nga don ko xamne da nga am taxaway ci dekk bi am taxaway ci xam xam ñu tuddi le cheikh mohammed nadir nga am doole ci mahad bi ñun dem nañ fa sax bañuy wër ki dem nañ ko rek mahad waye dama fekk fofu dafa ma metti ndax ndox yu taa fofu ak yu doy war waye nak yalla nañ yalla may alal ak man go xamne ñepp ci bokku japp rek ak ñi am volontaire yi man ñomit def ba yalla sotal ko ok lolou mo doon cadeau nga ñaanal ñu yalla di lay ndokel ci taxaway bi nga xamne wudu ko maulana cheikh ibrahim ñun amu ci ki sak ne dial khair wa zaba sharr sa bëgg nga bëgg baay bëgg cheikh mahmoud bëgg ciorno lepp nak di yalla ci yalla ngay dundu damay wax ne li baye wax ne mota madina rogat na fi amu sikina dana am waxay baye niko sa papa don wax cheikh mamoun amu tank ganaw tank kanam la na fek ra yalla don na ñun ñokoy defar waana biru baye dana defaru baye da fay wax ne bo xame ne so ayé da ngay bo ayé ken du ay da ngay mujj ayé bu fekke mom dafa defaru fenen defarut waana fekke ñep dañu defaru mu defarat yaakar na waxon nako ci radio bi nga xamé né tour babakar cham di koy netti nako baye dañu bëgg suñu radio heure bu né di ngi jall programme bi jamru
ci lako baye waxon nako sen radio mi ngi ñew bo xamé na so ay kenn du ay rek nga mujj ayo inshallah marina li baye waxon ne boota marina mo ne nga rogat ci marinam gi lol dañ xam yow na ñi ngi am yaakar mu ñewé ci yow parce que tay bo nga wax na ñes la sante samay wajur ñep ñu for lañ wande def nga ne baye awu jere ni hakal la jabril kaz is anni wakilu sirri nga xamne mom lañ denk aduna bi yow nga juddo ci côté yoyu nga xam cheikh mamoun hitim morom jamu yalla dem moy tay dara jigu fi bo la neexo nga tay sek climatiseur molay uppu wal baye eppal na la lolou baye da ko amorom pour kedwi serim ñu lay bëggé ku dof rek mo xamul fi nga jëm waan fi nga jëm fofu la baye re di tangam te fofu yaang ca te naaju tang na wande baye nim bëggé won yoonu sallallahu alayhi non nga bëggé sa wayjur bëggé ko sa baye molana cheikh ibrahim ñu ngi lay dokkel ba ñun na sans la nga ñew dug fi ñun tok fi nga xamne fi lañu baye andi ñun tim damay wax ben bes ben histoire ñu ne netal nañ ko ñu ne imam bi ko ëndé fi ci place am bobu fekk pa omar diop ñu ne dañu wax ne mbokkami dañ ko demal baye dafa la sañ demal jox la ben place mu ñu wax ko baye dañ ko baye ko dama tok war ko ñaar yoon baye ko demal tok mu tok bu yag rek gis imam ñew dekk fo mu den ak mom ñu man la jaane ne dom pa isenu ñess ay ñu di tatagal baye ak ñim andal yeb ñaan yalla yalla def jamm ci dekk bi ak xewala wosa ci barke baye baye bëgg rek nga dimbalé ñu ci suñu mbéd mi rek na yalla barke baye ma ngi sant ma ngi jël wassalam di waxna suñu tanki yi ñi nga and ak Mawlana Cheikh Ibrahim khadim sahab al fayda mi nga xamné moy président Komaf mu jug ay tank fan yi ñu néméku dëkk bi Medina Baye ak liko wër yépp te Medina buñ ko waxé fi ba kawon ci Medina Baye la bok fi ba dar rahmatu ba santiane ci Medina Baye la bok fi ba Medina Mbaba fur ci frontière bi yépp ci Medina la bok wala nga né sax Kaolack yépp ci Medina la bok kon jugna ay tank yo xamné ngir fuglu gamu ngam yunus tabi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamné Cheikh Ibrahim mako taxawal fi ci Medina Baye diko def at mu nek mu jugé fi ay domam ak sahabam diko def ak talibé yi yalla def dëkk bi am num bindo mu naxaliko lol mu jug di xol njabot gi ak kër yi ak dëkkando yi yépp niñ dëkke waye liñ fi gis li nga xamné ni mom moko gëss ak bëttam ak ñi and ak mom moy né ndox mi ak mbalit mi sonal na dëkkando yi lol sonal na wa Medina té lol wax dëgg yalla mi ngi ci ñaax autorité yi dalé ko ci préfet dalé ko ci jaar ko ci gouverneur ak ministre de l'assainissement ak ministre de l'intérieur ba ci président de la république nga ñu taxawat Medina benen taxaw bu bes su fekke fe gamu xatna sax war nañu gor gol ba nga xamne ni dañu indi fi ay hydrocureur indi fi ay vidange yo xamne dañu dimbalé ñu ci ndox mi manko ko mu genn kër yi jugé ci mbéd mi ndax gani gamu yi mën ci dal ndax dem nañ ci kër yo xamne ni wax deug yalla ni ko ndox mi def jéggena dayo te fi ni ci la bokku mbéd mi gis nga ni mel ndox ma ngi ni ci bir kër gi te ñi nga wara dara ay gan ñi ngi ñaan autorité yi ci touru serigne bi Mawlana Cheikh Ibrahim khadim sahab al fayda ñu taxaw Medina Baye taxawaliko wër bi nga xamné ni nit ñi dañu mëna ñëw ci gamu ñëw ci dal ci jamu mëna def liñ bëgg def daayira yépp mëna tante ci bir kër yi ak ci mbéd mi mëna julli ci yoonte bi mëna magal yoonte bi sallallahu alayhi wasallam magal Mawlana Cheikh Ibrahim ci bis yoonte bi sallallahu alayhi wasallam wa zalika Allah bi aziz assalamu alaykum wa rahmatullah tay ji nak ma ngi jéggal wat benen yoon ñi ngi fi ci kër suñu baye wattu ciubu tay khalifa am nek fi ñing ko ñaanal am mom jittuna yalla jéggal ko te yéram ko te dekkale ko Mawlana Cheikh Ibrahim nga xamne mom la yakaroon tay ak ëlëk Hadji Abdoullah Ciubangi ni moy taawam mom lañ fekk fi di soppi ci sëriñ bi lool wax dëgg yalla di talibé Cheikh Mamadou Amin Ibrahim Niass yaro ko ci mom ak digënté mak Hadji Abdoullah di ku baax di ku bëgg lu baax mom ak ay rekkam Serigne Mbaye Ciubu ak Youssoufa Ciubu nga xamne mo nek khalifa bi wax dëgg yalla ni ngeen di massaw ci ni ngeen dëkke ci ndox mi ak mbalit mi nga xamne taxaway warna ci ci autorité taxaway warna ci ci kilifa yi ñi ngi ñaan yalla yalla yool yombal ko ngeen ñaanal serigne bi mom tamit yeenam ci askan wi yeenam ci mbokk yi yeenam ci Medina Baye yalla jox ko lo xamne dana soppi xara xana Medina Baye ci barkamana Cheikh Ibrahim bëss guddi yi nga xamne ñi ngi fuglu guddu gamu diko sentu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane yaram Mawlana Cheikh Ibrahim sallallahu alaihi wa sahbihi al-fayda Cheikh al-Islam tanki jamla tank nemeku ci touri Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ci gam gi ñuy fuglu ñu xol ñi seen dekk way ak nemeku len ci metit biñu nekké ma gis fi lu doy war lu tiss lo xamné dal fuma dugg rek damay gëna gis lo xamné neexul ci xol neexul ci gis yi ay dekk way yoon yu metti ñu dekké ko noor ak newet rawati na ci waxtu newet bu canalisation yu baax amon amna sax lo xamné canalisation dafa aksi wu dina baye ko xamné problème canalisation ci la bok waye tiwo yi ñu fi jaar yépp defar bi baaxut rafetut
waye ñaxtu wuñ pour xass ken waye dañu bëgg li mu am solution rawati nak gam gi di ñew luñ ci mën dañu jotal sëriñ bi ak kilifa yi jotal autorité réew mi pour ñu taxaw ci bu baax kon nak duñ def rek lumay gëreem ki nga xamné ni tay kërëm la ñew ñaan wajuram bu tedd ba yalla yok leeram muy Hajj Abdallah ciubbu di gën ko xam ci señ As ciubbu wax deug yalla ñing koy ziaré bu baax diko nuyu diko wax ne ko ñu sakku ñaan diko ñaanal jërëjë señ bi ñu lay ziaré bu baax ñu lay ziaré bu baax di contant ci sa ñew fi ñu nak kilifa yi toge mënu ñoo wax waye comme dañ ñoo wax lo fokk ñu wax surtout yow sax lot nañ lol ci wax ci sa kanam parce que ay talibé rek lañ waye ñu ngi ci sa gannaaw dal dila wax ne la dal koñ mom gis ngeen ni mel te fi gan mom fess del lay def suñu gannaaw ay jollof jollof ñoo fi dal fi da fay fess bay touru luñu jox ndox mi yëm nak moy ki ni assainissement bi motax ndox mi di ñew fi lool dal buñu ci onance mënono dimbalé ba nga xamné parce que timit ndox mi mom sa yu juggé rek ci penku bi la jëm buñu mënono dimbalé defal ñu ay ki ci mbéd mi parce que mbéd mi fa la yem mais xamna né jampu na fek mo fek gam waye ñu dimbalé ñu indil ñu ay auto ñu mankal ñu ndox mi fuñu wara sekk ñu sekkal ñuko ba gan yi ñew ci jamu dal delu ci jamu xamné duñ fi am ben problème lool dal ñu ngi koy sappu diko ñaan di wax né comment na ñu ci rafelu seen liggéey bëgg nañ ci bokk torom nak parce que dama koy wax toujours CRD ba ñëwon nañ fu fele ci kërru gan mais mënuñu wona jël cadre pour wax parce que bobu dama bëggona wax né ma ngi ñaan sëriñ bi ñun koñ yi nga xamné ndox mi daf ñoo sonal fu nekk mu jël fa ay membre duggal leen ci comment ñu bokk ci liggéey bi parce que nit ku nekk fam dëkk mom moko gëna mëna liggéey yaakaarna wala mom mo gëna wara xam fuñu wara fuñu wara liggéey wala fuñu warta liggéey wa mané mu dimbalé ñu timit parce que mbédd nit mën na xoti ñu nako do xoti fi mais bu nekké autorité ñoo ñew di xoti kenn du wax parce que ñom mbédd mi ñom ñoñu ilif mi ñëpp ñu défal ko ay yoon ndox mi mëna dem fuñu wara sëkk ñu sëkk ko ba yalla dimbalé ñu taggo ak li gamu gi ñew ci jaamu délu ci jaamu comme gamu newet la mais ñu lay wax dal né la ñu ngi rafetlu sa liggéey ñi ngi wax né dañ la jappalé ñu gis la ak ñu ñaak la gis parce que olof da fay xalangu dajut souf te mëno dem fenn fep yaangi rek te gis nañ ci yow timit mat go xamné li ngay def defoko pour ngistal defo yalla rek motax nga diko def ak bëgg bay yalla rek motax nga diko lool ñun xamnañ ko fuñ tok dañ koy wax xamnañ ko kon fep fuñ tok rek waru la xaar daf la wara jappalé ci liggéey bi pour mu jëm kanam xamné bu baaxé fay yalla lañ ci am fay yont yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam sali fay sa mam radiyallahu anhu bay te ñun ñëm mom lañuy saaku te yaakaana ne am ngeerëm bobu dara gënu ko mag te loolu lañuy ut ñu ngi lay ñaan dal nga jappalé ñu bëpp liggéey buñu la denk nak yalla nako yalla oyefal yalla may la nga yagali ko ci jamm ba simbaat yenen nga sut sa papa aw fan ya mu and ak wër ba fepp fo bëgg yagalé talibé yek ñëpp te omal leen jëmé leen ci yalla rek mo la taxa juk yalla na la yalla may loolu ci barke sayyidna mamad ñu ngi loolu mom yalla dina ko def wërsegu yalla joxon señ mamour radiyallahu anhu yalla na la yalla jox bu ko raw ba fepp fo xamné mebitam bu gon na fa yegg te yeggu fa rek nga yagalé ko fa ci barke sayyidna parce que amut kenn ku jarñu wut ci mom amut kenn ku jarñu wut ci mom njariñ lool nak yalla nako yalla jël tek ko ci sa loxo nga kontiné ko muy dem ci barke sayyidna mamad ñi ngi jéggulu nak ci cadre yi bu baaxa baaxa baax jërëjëf ñoss jërëjëf assalamualaikum ma len nuyu ñep di len ziaré di jéggulu ci cadre yi di rafetlu timit téw bu mu fi téw parce que li lañ soxla parce que mirina warna dépasser waruun baser sax ci état parce que tay dama nan ñun luñ am fi mi fond bu nefi am sar di nefi comment bu nefi parce que jangor bala nga fa fo nga wacc terrain bi
mën a xam ñi la ñuy dund. Kon ñu ngi lay rafetlu tey ba nga fi ñëwee, parce que bëri na ñuy dem CRD xamul lii côté bii di dund. Te day leer na fii ay ñetti at juróomi at si gàmmu si biir nawet la ñuy nekk. Te gàmmu gu ne dafa am lu mu soxla. Bu njëkk ba dañ doon soxla ay vie de kër wala nango. Gàmmu gii nawet yi ñuy dugg lu ñu soxla mooy assainissement, soxlawun sëkk, soxlawun. Te si loolu la mbir na war a dox. Parce que tey ji ñuy gàmmu nga am ay gan yàlla ji taw gan yoon di xuus si ndox mi rafetut ñoo déwénee doo leen gis. Parce que am na ñoo xam ne xamul xuus ndox wala leneen. Kon nag ñu ngi rafetlu ba nga ñëwee xam li ñuy dund. At yi yëpp lii la ñuy dund. Chaque année dañuy ñoxtu duñu gis ku fi ñëw. Daa leen bugg a bu ñuy dee tamit moom leen bugg a ne bu ñu dekkee moom leen bugg a nekkaat. Kon nag bugg ne mbir na dàq si àddina bi dàq fépp. Loolu nag ñun ñoo ko mën a defar. Man dama ne ren loolu laa wax booy man leen man du ma wax dara état. Li may wax mooy institution yi nekk mbir na ñu jéem a farlu jéem a liggéey mbir na. Maa ngi sant di gërëm di tuub si kàddu yi. Ndax nag nit soo bëggee looy ñaxtu boo bëggee baax da ngay wax lii góom bi lii góom bi ñu mën kaa saafara jërëjëf. macha allah ñu ngi leen nuyu bu baax ñu ngi leen tatagal ñu leen gërëm di leen sant ñu leen ñaanal yàlla lii sant yàlla la. doomi Cheikh Ibrahima sëtti Cheikh Ibrahima ñëw ba fii di ji nemmeeku suñ coono sant yàlla rek lañ koy def ñu ngi lay gërëm ñu lay sant ñu lay ñaanal yàlla lépp loo séem yàlla ko yàlla àggale ci jàmm yaara bi barkeb sa maam di barkeb sa baay yaara bi tant que sa baay awoon rek moom nga aw macha allah ñu lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér coono bi da lañ nekkee démb rek maa ngi ko wax ak Kéba ñaan ma ne ko man gani gàmm bu ñëwee fan la ñuy aw ban mbedd lañuy aw di dugg fii ku dul ku dul fii mooy seen kër àddina moo fii dajee dañ daan tente fii di def seen conférence bi waaye ren moom amu fi ñu ko defee nga nii mel bëgg nañ daal ku ñu dimbale macha allah ku ñu dimbale ku ñu jàppale yàlla na la yàlla dimbale yàlla dimbalal yàlla itam yàlla jàppale la ba lépp loo séem yàlla àggale ko ci jàmm yaara bi coono rek lañ nee coono rek wax dëgg yàlla coono rek ku ñu dimbale daal ñu jël waaw ñu nag moom état bi on da cee man wàll boppam ndax moom it moo ci ëpp doole daal wax dëgg yàlla wallaay yaakaar nañ ci yàlla yaakaar la ci yaakaar ci état wala dimbale yaara bi ak baay amin yaar bi amin ñës amin olimata ñës waaw doomi baay limaa ñës baay limaa lañ ma tuddee moo sama baay bokk dee ak baay di sant yàlla yonatu ba di gërëm si Ibrahima ñës bi nga xam ne moo ñu dajale fii tay ba ñu seen laa dëkk fa laa juddoo sama ndee ak sama baay yëpp lañ fekk baax waaye bëgg baay ak jeex ci baay moo ñu tax a bàyyi tay ba ñoo fekk si fii ñu ngi sant yàlla bu baax fii uli matin mii sa papa moo ko yóbbu màkk sa papa tëdd nañ ba guddi ay boo di 2h 3h mu gaare oto fii wàcc dama damaa bëgg nga xamal ma uli matin booba dañoo ne ci politique bi booba yàkk naa 3h ngi bëgg a jot ma ne ko uli matin ngi ne amu ci dara lu ma jooti mais ko moom ñu duggee fii oto ñu dem Dakar ci guddi gi kon nag boo jékkee ba waxtu yàlla andil fii nit ku nekk la bàyyam doon daf ko wàññiwu dara ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla yàlla yëkkati sa dala yokk sa maqama may la wërsëgal tiraanga amin jaar si amin سيدنا محمد الفاتح لما خلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي الى صراطك المستقيم على عالي قدر المقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي الى صراطك المستقيم على عالي قدر المقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين عليه صلاة الله ثم سلامه متى لاح من فوق السماء هلاله